billahi min alsheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ziyaar docteur sëñ Mame Balla Mbuub di ko sant bu baax a baax a baax ci jéego yi di ko ndokkeel itam ci liggéey bu rëy bii nga xam ne moom lay taxawe ci diir bu yàgg yàgg ànd koog ñi mu ko àndal. sëñ Mame Balla noo ngi lay sant bu baax di la siyaara di la ndokkeel ci liggéey bi di ci sant yàlla bu baax a baax a baax di am mbégte itam ci bin ñu ci boole muy liggéey boo xam ni bu ko mat la ndax sëriñ bi wet goo jël ci moom rek da caa def xar baax wàllu julli nag ak jaamu yàlla da cee def xar baax yoo xam ni leeral ko ak feeñal ko ak xam bërëb yam ko doon defee lu am solo la. bërëb yi mu doon jullee daanaka xaw naa daj réew mi ndax moom suuf su mas a wàcc rek julli na fa. bërëb bu mu gis sax mu rafet talli suuf su talli rek beeñ bu talli rek dañoo xam ne fu mu ko mas a gis maanaam day wax ne fii de xoqa lillahi an yu'bada lahu huna an yusjada lahu huna. loolu moom la waxoon Cheikhuna wul dadda moom yi nga xam ne moom la ko baabul Cheikh Sidiya boole doon ba muy dem gànnaar ci yoonu gànnaar wi te tubaab yi doon ko yóbbu Cheikhuna moo ko jël ci woon biñ demee ba dar Cheikhuna lañ ko booleel ngir mu ànd ak moom dem ca baaba. Cheikhuna moomee nag wax na ne ci njëlbeen gi biñ duggee Murtani nee na yoon wala ko yàggal mooy sëñ bi day def suuf sum romb rek mu suuf su tàlli day wax ne Cheikhuna fii day xoqa lillahi an yu'bada lahu huna an yusjada lahu huna fii de waras na fee sujootal suñu borom waras na ko fee jaamu ne ko may ma daal di wàcc neen di julli goo xam neen du ko wutatu app. nee na buñ doxee tuuti mu ngi sar seen suuf ne ko fii de moom it war nañ fee maanaam sujootal suñu borom. nee na wàcc nag di julli ba xolam sedd mu ñu doog a takkaat. nee na buñ doxaatee tuuti mu ngi sar seen suuf nee na ba ma xamee ne loolu nag moom du lu mën a wéy nee na daa ko jaarale ci ay xur ak ay yoon yoo xam ni maanaam suuf sa talliwut te rafetut nga xam loolu moo tax ñu mën a dem. te loolu nag bokkut ak julli farata yi. julli farata moom ci njëlbéenu waxtu la ko mës a julli mës a julli ci digg waxtu mës a julli ci mujjug waxtu. am na naarub gànnaar boo xam ne ca gànnaar dañoo bokk nekk nee na sëñ Basiiru nett na ko nee na bi waxtu wi jotee waxtu tisbaar nga xam dafa tàng lool ak tàngaayu mbooye moom yi. nee na sëñ bi moom maanaam biñ noddee ba noppi rek mu tàmbali bëgg a julli. nee na ma ne ko sëñ bi de moom xawoon na xaar tuuti ba mu xaw a ndax gannaaw tisbaar ak fuqahaa maliki liñ ci wax xaw ko seral mu ne ko man de dama bëgg maanaam fa ma suñu borom digale rek ma defee ko foofee te bañ a xaar dara. moo tax mësta julli ci lu dul njëlbeenu waxtu wi ci la daa julli. te julli gu ne itam ak njàpp boppam fi de mësta julli ñaari julli farata ci menn njàpp xam nga yooyu bi xar baax la. te fi ne bu jullee ba noppi itam mboolem nawaafil yeeg rawaatib yëpp da ko ci daa toftal. fi ne ginnaaw timis sëñ Basiir wax na ne bu ma saa julli timis ñaari rakkaay yi ci toftal li ci ëpp Baqara la ci tari ak Ali Imran moom leen ñaari rakkaay yi loolu nag loolu maanaam bokkut ak guddi gi lim daa xiyaamu leeli moom da ko saxaloon moom maanaam mësta nelaw guddi waaw mësta am lalu tëdd itam guddi yëpp da ko daa fanaan li ñuy xiyaamu leeli te loolu ba ci njëlbeen nga la tàmbali woon. moo tax nag maanaam bërëb bu mas a wàcc rek julli na fa. te njëlbeen ki xam nga bi fi Mamour Anta Sall jógee wër na réew mi dem Saalum dem Waalo dem dégg nga
Kajoor moom daanaka biir Kajoor gépp wër na ko ak Bawol ak Jolof yëpp fu ci ne dox na fa ndax booba yitteem mooy képp ku mu dégg ñu ne waaju baax la dana ko seeti bu dee kuy dund mu dem siyaar ku bu dee ku fi jógee itam mu dem siyaar bërëbam bokkut ak nag ñim amoon ñuy ay mbokkam ku mel ne sëñ Mbusoo bi ma nekkoon Saalum boobu ci jamono yooyu boobu mu fa daa dem ak magam ja Cheikh sëñ Mamour Diarra moom mi nekkoon fa mu leen daa siyaati ak soxna Asawalo soxna Sol sax moom boobu fekk na yaakaar naa mu wàcc bokkut ak nag nit ñu baax ñi muy dégg ku mel ne xaas Kamara ca Ndar dem na fa ay yoon dem na fa ay yoon loolu la sëñ Basiir wax booba di yeesal wirdu al qadir al wirdul qadir yi noonu la ko toppee Sidi Xuya Kunta xam nga xam ne moom doon ab xaritam waaw ab xaritam mi ngoog ak Sidi El Hadji Malick moom it seeti na ko ca Gàmmu Cele ak feneen moo tax sëriñ bi dox ci réew mépp dox boobu nag fu mu toog fu mu jaar rek man nga ne julli na fa moo tax yéen mel na ne sëñ docteur yàgg naa ma am ngeen 200 bërëb waaye jàpp naa ne moom moom dana ko ëpp lu bare bari beneen mbir nag am ci mooy li tax mu am solo nag xam bërëb yooyu mooy jëmmi nitu yàlla fu mu toog jaamu fa yàlla leerug jaamu googu dafay des waaw loolu mas na ko déggee ci xadis yi rot ci isra wal mi'raj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba baytul muqaddas xam nga jibril war na ko fa bërëb yoo xam ne dañ ko wax ne fii la daawuda ak wala sayyidna suleymaan fii lañ daa jaamu yàlla am na bërëb yu mu ko woon ci yenn yonente yoo xam ne dañu fa daan ne di jaamu yàlla te leer ga des fa nga xam ne daa gis ne leer gi soxe fii ba ca kaw asamaan des fa waaw moo tax leeruk gaa yu baax yooyu fañ daa jaamu yàlla bërëb yi ñu jaamu yàlla bërëb yooyu xam nga bërëb yi sax yowmal xiyam fi ne bërëb boo sujootal suñu borom boo jaamoo yàlla rek bërëb boobu da lay seere yowmal xiyam da lay seere ne fii kat diw sàngam mas na fee julli sujootal fi suñu borom tabaaraka wa taala xam nga yowmal xiyam léppay seere fi ne nodd gi boo gisee ñu nodd ñuy wax ne lu am solo la ndax fi ne lu ko dégg rek dana la seere ëllëg maanaam bërëb yeeg garab yeeg bu dee bërëb yi nag noonu la ñuy seeree xam nga sëñ boo gisee ba mu demee ca géej ga muy wax ak géej gi ne ko li yashhad bi annii laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal jamba ayaa baxru waxit laa tusallis fa mu tàmbalee sax mooy bi kaw ni abda man yaxfiru damba wa kaw ni xadimal Mustafa baxra maa yomba waaw mi nga ko la tam wéy fa moom tam waaw seeraloo géej gi ndax bërëb yëpp dañ koy seere waaw moo tax bërëb yooyu ba léegi bërëbu leer la bërëbu nangu ñaan la bërëb la yoo xam ne day wuuteeg yeneen pakk yi pakk boo xam ne Sëñ Tuubaa julli na fa pakk boobu wuute na ak yeneen pakk yi bokkuñu dara waaw te loolu ku am gis-gisu xol rek boo fa demee di nga xam ne fii de maanaam wuute naa yi ci des ndax pakk yooyu moo tax ñoom sax ñooy sangi pakk yi ñooy sangi pakk yi xam nga boo gisee maanaam makkatal mukarrama Seydina Ibrahima dafa teg tànk bërëb ba barkeel suñ borom dégg nga barkeel ko def fa barke mook doomam yu sell yooyee Seydina Ismaïl ak waaye Seydina Muhammad mooy ki barkeel si Madina Munawwara xam nga ba mu fa tegee Madina Yasrib la tuddoon waaye keroog boo fa Seydina Muhammad duggee Seydina Anas bin Malik nee na keroog maanaam Madina gépp dafa leer naññi waaw nga xam ne nee na moom maanaam yëg nañ yëg yoo xam ne mësuñu ko yëg waaw nee na keroog biñ ko noppee gis nag keroog la dëkk ba lëndëm ba mel ne moom mësta amuk leer léegi nag leeru yonente bi nag moo tax ñu ko tuddee al madinatul munawwara mi ngoog kon daal gàttal gi mooy liggéey bii ngeen liggéey sëñ docteur sëñ Mame Balla liggéey bu am solo la boo xam noo ngi ci ànd di ko ànd ak yéen di ci sant yàlla bu baax a baax di ci bëgg ndax fan wet la goo xam ne ñu bari xëy na xalaate wuñu faa liggéeyal sëriñ bi mooy xool bërëb yi sëñ bi daa jullee ak yim jaar julli fa
ñu màndargaal ko def ko ay jàkk buñ ko mënee def ay jàkk tabax ko. loolu moom noo ngi sàkku ci mboolem murid yëpp ñu jàpp ci te xam ne liggéey bu rëy la buy feeñalaat dégg nga ngirum sëriñ bi la buy feeñalaat itam maanaam doxiinu sëriñ bi la waaw ndax Sëriñ Tuubaa mooy ki gën a mën a jaamu yàlla mooy ki dàq jaamu yàlla mooy ki gën a jox yàlla xaqam waaw loolu nag maanaam dem na ba ñu bari fi ne boo gisee sama classe gi bu ñuy yéem sëñ bi sax am na ñoo xam ne jàpp na nga yéem ngir yéem fekk yow maanaam li nga ci jot a xam rek maanaam da nga xam ne lii maanaam mësut am waaw ku ko def ci kaw ci ba yàlla sàkkee jamono ak léegi li ko yàlla jaral moom wax dëgg yàlla mësuma gis maanaam ku yàlla jarale noonu ak pas-pas bi mu ci am ak yitte ji mu ci am yitte ju kawe waaw nga xam ne fi ne tey julli gu muy julli fi ne ak mbubbum boppam fi ne bi mu koy man ci njaareem njëkk loola xëy na bu dee tollee jafe-jafe bu dee loolu mbubb mu ne fi ne maanaam julli gu ne ak mbubbum boppam julli gu ne itam dana tuuroo bitelub sikki nga xam ne maanaam ni mu daan waajale waxtu yi rek xam nga sëñ bi yitteem maanaam sëñ Basiru sax sëñ Basiru nee na bi mu ñëwee Touba bu ginnaaw Mamour Anta Sali ba ñëw Touba dafa am lu muy tuddee amu taxaquq at moomee nga xam ne ci la taxaquq am taxaquq bi mooy mboolem awraad yi yii nii ci la daa dox waaye mujj nag farata yi la jiital nga xam ne jullik farata yitte ji mu koy jox dégg nga maanaam waajtaay wi mu koy waajal ak mboolem li jiitu julli gi nam cay doxe nam koy waajale loola daanaka dañoo xam ne doy nag dundam daanaka da ngay jàpp ne sax xanaa ndax leneen xajoon na ci sëñ Mame Balla gàttal gi daal mooy kon noo ngi sant yàlla bu baax ci seen liggéey bi di ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex ba mboolem bërëb yooyu ñu gis yëpp ñu mën koo tabax muy ay jàkk waaw muy ay jàkk fekk si nag jàkk yi nga xam ne moom moo fi nekkal fi sëriñ bi loolu nag moom bu ko àdduna sépp xamee alhamdulilah seen njariñ lay doon buñ ko xamul nag nun nu xam ko rek te doyloo ko te jàpp ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ya rabbi inni kuntu min kulli ma mada